laata nuy fexe xam lu tax mbir yi doxul woon na mu ware ci kaw suuf am na yëf yu nu war a xam ci mbirum asamaan beneen xeetu àddina la bu ñuy woowee itam àjjana di bërëb bu leer gu sell te laab mu am fa waxtaan yu fees ak xam-xam ak kumpa yu dañ yëngu-yëngu ya fa gën a ñàkk solo ñoo sut fuuf mbégte yi gën a rëy yi ñu mën a am fii ci kaw suuf dëkkuwaayu borom bi la fay gën a xëcc sunu xol ak sunu xel mooy buur bi moom ci boppam roq-roqaat bu nekk ca dëkk ba dees ko def ngir fésal màggug buur bi dëkk ba wurus bu set wecc la mel ni weer bu set wecc nettalib ni àjjana mel bi ci gën a leer mu ngi nekk ci téere bu mujj bi ci mbind mi di peeñu mi yàlla dafa ca won ndaw lii di yowaana aslëf rekk te ne ko mu bind nag li mu gis te foofu ci asamaan amoon na fa ngàngune ca kaw ngàngune ma am na ku ca toog te xon bu leer ni per bu wert wër ngàngune ma ay melax ay riir ak ay dënnu di jibe ca ngàngune ma amoon na it ca kanamu ngàngune ma lu mel ni géej gu leer ni weer bu set ba mel ni seetu ma xool noonu dégg baatu malaaka yu bare yu ëppoon alfunni junni malaaka ya wër ngàngune ma guddeeg bëccëg duñu noppeek naan borom bi yàlla aji kàttan ji moo sell moom ki nekkoon démb ki nekk tey te di ñëw ëllëg malaaka mu ngi tekki ndaw walla surga malaaka yi ay mbindeef lañu di xel ni ki leen sàkk nekk xel malaaka yi nit mënu leen a gis ba mu des bu ñu waree feeñu nit ngir doxal yàlla lu mu leen sas buuru asamaan sàkkoon na malaaka yi laata muy sàkk doomu aadama yi ci téereem bi lañuy waxe ne malaaka yi dañu doon yuuxuy mbég ba ñu gisee muy sàkk àddina si yàlla moo may malaaka yi kàttanu xam ko di ko déggal di ko màggal ba faaw malaaka yi duñu woon ay jaam yu sañul bañ niki doomu aadama yàlla gawu leen woon ci nangul ko dafa bëggoon ñu liggéeyal ko ci seen coobare bopp mbind mi dafa nuy nettali benn malaaka mu kawe woon daraja lool te yàlla jagleeloon ko xel mu ñaw lool taar bu amul dend ak kilifteef gu rëy soo xamee nettalib malaaka moomu kon xam nga fu lu bon jóge Lucifer kenn la woon ci kilifay malaaka yi yàlla yi turam mu ngi tekki ki taawu leer mbind yonent yi dañuy wax ci Lucifer naan yow royukaay nga woon ndax sak mat yaak sa xel mu rëy ak sa taar bu amul dend Lucifer nag tàmbale woon na gis boppam ba xoolatul buuram bu mag bi ko sàkk muy bu jëkk bu kenn ku ñu sàkk tàmbale yëg boppam taaram ak xelam mu rëy ma taxoon na ko gumba ba fàtte ka ko sàkkoon tax moom Lucifer muy xalaat ci xolam naan dinaa yëkkati sama ngàngune mu dem ba tiim biddeewi yàlla dinaa yéege sama ngàngune mu tiim biddeewi yàlla dinaa yéeg ca kaw njombaxtalu niir yi ma niroog aji sax ji Lucifer dafa bëggoon a nekk buur bi dafa bëggoon coobareem am te coobare yàlla bañ a am bàkkaar tàbbi na ci àddina wërgal képp Lucifer daaneel na benn xaaj ci ñett ci malaaka yi ko toppoon cig fippam waaye yàlla dàq leen këram gu sell googu di asamaan booba nag lees daldi tudde Lucifer moomu seytaane liy tekki tuumaalkat bi dees na ko woowe itam naxekat bi malaaka yu bon ya ñoom ñu ngi leen di woowe ay rab am na béréb bu lëndëm bu yàlla waajal ab kaso ngir tëj fa naxekat bi ak i rabam béréb boobu mu ngi tudd safara di déegu tamarax béréb bu tàqalikoo ba faw ak yàlla ñañu fay sànni dootuñu mën a lëjal kenn benn bés seytaane ak ay rabam dees na leen fa tàbbal ba faw waaye fi mu ne nii ñoom ñépp nekkaguñu fa kon nag fan la rab yooyu dem gannaaw ba leen yàlla dàqee dañu dugg ci jaww ju asamaan si tiim suuf si fala naxkat bi dajale ay malaakaam ñu rangaloo def sàppe yu bare
mënul woon nguuru ca asamaan waaye muy fexe nguuru ci kaw suuf looloo tax mbind mi tudde seytaane kilifa borom sañ-sañ yi ci jaww ji xel mu bon mi jëf ci kuréelu ñiy déggadil yàlla naxekat bi ak ay rabam mënunu leen gis waaye ñu nekk lañu su fekkee sax nun xamunu nan lañu mel xam nanu seeni pexe yu dëng yi ñu nas dinañu jëfandikoo nag xeetu pexe mu ñaw mu nekk ngir jéem a tabal nit ñi ci seen nguuru lëndëm duñu dellu gannaaw ci lenn ngir rekk bëgg laa yàq seytaane moom ci boppam nag dafay soppaliku malaakam leer ndax seen noon seytaane mi ngi wër ni gaynde gu yëmmu di rëbb ku mu yàpp léegi nag nanu dellu si ci nettalib sunu ñaari waajur yu jëkk ya dundu aadama ak awa bés bu nekk ñu doon jàng lu bees te am njëriñ ci seen dund bés bu nekk ñu gis lu leen yéem ca tool ba ñu doon gëstu saa su nekk te di toppatoo mbindeef ya ca tool ba ak garab ya ngoon su nekk gënatee neex ndax seen borom mi leen sàkk defal leen teraanga ju toll ni seet si leen góor gi ak soxnaam am mbég mu rëy ci seen màkkaan mi waaye seytaane moom bégul woon dafa bañoon yàlla te bañ leen ñoom ñaari mbindeef yooyu doon fésal melokaanu yàlla noonu naxekat bi tële woon a foqati nguuru asamaan nas pexem foqati nguuru àddina cey su mënoon a def ba aadama mi kilifa bànni aadama mooy ndigalu yàlla wante narul woon a jaare ci aadama ci boppam am bés awa daldi dégg baat du woon aadama te it du woon yàlla baatub jaan la woon awa mënul woon a xalaat ne noonub yàlla bi moo doon jëfandikoo jaan ja xamul woon it ne seytaane dafa koy jëfandikoo ngir daaneel aadama cig fiir ba mu moy ndigalu yàlla jaan ja muñoon na lu yàgg di seetlu benn bu nekk ci yëngu-yënguy jigéen ja ngir am fu mu ko jaar naka noonu ba buntu feeñee mu daldi wax ak moom ne ko ndax yàlla moo leen wax ne waru leen a lekk benn ci garabi tool bi dafa bëggoon mu xel ñaar ci waxu yàlla te xalaat ne yàlla dafa leen bëgg a xañ lu baax moom ak borom këram jigéen ja tontu jaan ja ne mën nanoo lekk ci meññeefi tool bi yépp waaye meññeefu garab gi ci digg tool bi moom yàlla nee na waru leen ci lekk walla di ko laal ngir bañ a dee jaan ja tontu ne mukk du ngeen dee waaye yàlla xam na ne bu ngeen ci lekkee seeni bët dina ubbeeku lépp leer ci yéen ngeen di gis ni muy gise moom ràññee lu baax ak lu bon ana lan la awa nara def nag yàlla mayoon na aadama ak awa ñu mën a tànn def coobare yàlla wala seen coobare bopp borom bi xamoon na li gën ci mbindeef yooyu mu sàkkoon ci melokaanu boppam dafa bëggoon aadama ak awa wóolu ko su fekkee sax li mu leen sant des naa leer ci seen xel yàlla kese moo mënoon a xam lu jiitu mbir yu ñaaw yi naroon a xew ak lañu naroon a jur lépp ci lu bon te looloo tax mu waxoon aadama ne ko bul lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon ndaxte bés boo ci lekkee faaw nga dee waaye xoolal léegi seytaane nga naan awa mukk du ngeen dee kan ci ñoom ñaar la awa waroon a wóolu ki ko sàkk wala meneen mbindeef lii mooy li mujj xew jigéen ja dafa gis ne garab gi rafet na niru na lu neex te mata bëgg ci kuy wuta am xel mu witt ci doom yi lekk jox ci jëkkëram ji mu àndal moom it mu lekk awa lekk na ca aadama lekk na ca awa lekk na ca doomu garab gañu leen aaye woon ndax seytaaneek muusaayam nax na ko aadama moom
dafa ci lekk ndaxte tànn na topp yoonu boppam teg fee yoonu yàlla. nit déggalul boromam mi ko sàkk te bëgg ko xanaa di jébal boppam noon bi. sunu waajur yu jëkk ya bàkkaar nañu. aadama lees taboon muy kilifa képp kuy nit. moom moo di ki yàlla tere woon lekk ca doomu garab gay taxa xam lu baax ak lu bon. kon ba ñu tàmbalee ràññee lu baax ak lu bon mooy bi aadama lekkee ca doomu garab ga noonu mu jural leen tolof-tolof ya ca topp yépp. ñu gisal seen bopp nañu meloon. ràññee ne dañu ne dung ñu daldi ràbb ay xobi garabu figg woddoo ko. gàcce gu tar ak yëg seenu tooñ jàpp leen. ñu yëg it seen ñàkk sell biir ak biti. bàkkaar jur na gàcce. laata aadama ak awa di tebbi ndigalu yàlla lépp li leen soxaloon moo doon yàlla ba tax rusuñu woon ci ni ñu meloon. waaye keroog ba ñu lekkee ca doomu garabu xam lu baax ak lu bon tegatuñu seeni bët ci yàlla waaye ci seen bopp. gàcce daldi wuutu sag ba ñu amoon. aadama ak awa di fexe nëbb seen gàcce ak xobi garabu figg wante amul lenn lu ñuy def lu mën a faj seen jafe-jafe. tële woon nañu tàqalikook bàkkaar bi tàbbi ci seen ruu. mënuñu woon delloo si sag ba ñu ñàkkoon. ca ngoon soosee léegi waxtu wa jot. waxtu ngoon waleen seen borom daan seetsi ba xalaat boobu tàbbee ci seen xel ñu xam ne dinañ ko gis ñu daldi tiit lool. ana lan la leen di wax? ana lan lañu koy laaj? laata ñuy déggadil yàlla aadama ak awa dañu daan bég saa su seen xarit bi leen sàkk seetsee. waaye léegi dañu ragaloon. ca ngoon sa bi ngelaw lu sedd la uppee góor gi ak jigéen ji dégg aji sax ji di doxantu ca tool ba. ñu làqute ca biir garab ya. ñu mel ni xale yu déggadil seen waajur tey jéem a nëbbatu. aadama ak awa di jéem a làqu ki leen sàkk. yàlla aji sax ji woo góor gi laaj ko. foo nekk? góor gi tontu ko. dama laa dégg ci tool bi ma daldi tiit ndax soluma yére te mal daldi làqu. yàlla daldi ko laaj. ku la xamal ne solo yére? xanaa danga mos ci garab gi ma la tere woon? góor gi teg ca ne. jigéen ji nga ma jox moo ma jox ci meññeefu garab gi ma lekk ci. borom bi ne jigéen ji nag. lu tax nga def loolu? mu tontu ko. jaan ji moo ma nax ma lekk ci. lu tax aadama ak awa bëggoon làqutu fa kanam yàlla? ndaxte dañu baakaaroon. lu tax ñu doon jiiñ keneen seen tooñ? ndaxte dañu rusoon. aadama ak awa fësalatuñu woon melokaanu yàlla ak mbëggeelam. waaye dañu doon fësal fippu ak rëy gi nekk ci seytaane. nit ñu jëkk ñooñu le daldi mel ni car wu ñu dagge ci garab. seen bàkkaar dogoon na seen diggante ak buuru àddina wërngal képp. léegi nag dee nañu ci baatin. seen bàkkaar teqale na leen ak dund gu dul jeex gi. ci saayir ñu ngi doon dund ba léegi waaye seen yaram tàmbale woon naa màggat. dooley dee daj na seen yaram wépp. ana lan moo waraloon dee ak yàqute googu? bàkkaar.